tomb bu am solo mooy alal ban rôle la mën a jouer ci defar dundu doomu aadama bi bu fekkee ni saytoo nañu ko war a saytoo mu doon thème boo xam ni lu am solo la ñu di ko waxtaane ndax ku ne xam na ne doomu aadama suñu borom moo ko bind bëgg loo ko alal wa tuhibbuuna al maala hubban jamma loolu mbirum suñu borom la tabi'a doomu aadama la mu mel ni li ñuy faral di wax muy yonente bu ne yàlla yónni na ko fi ñii gëm ko ñee weddi ko waaye alal moom bu fekkoon ne ab yonente la moom dafa mel ni am na sens bu kenn weddiwu ko ñu baax ñi yëngutu ci diine am nañ ca ab cër ci nu ñu ko gëmee ña ca des ñi yëngutu ci leneen nit doon waaye ñun ñu nekk ci loxo yoo xam ni muy loxo yi diine islaam lu mën a doon dañoo war a dem laaj ko fu nu cay jaar mu wax nu ko ñu jéem faa jaar li fekk condamné nañu sunu bopp ci ni ko noo ci say loxo rek kon yàlla na ci noonu lu mën a doon rek ñun ñu delluwaat ci moom laaj ko mu wax nu fa nu cay jaar doomu aadama sunu borom daf ko bind defal ko am xel bind ko defal ko ab xol bind ko defal ko lu ñuy tuddee ak ruux bind ko it defal ko aw yaram ñett yooyu lu ci ne dafa am lum soxla ñu war ko caa suuxat xelum doomu aadama mooy liy jàpp di xam waaye nag jamono bu ne laaj na ñu di ko suuxate ndoxum xam-xam xel ci xam-xam lay dund fokk ñu di ko suuxate ndoxum xam-xam waaye xol mooy li nekk ci doomu aadama bi di bëgg ak a bañ di bëgg ak a bañ ruu mbir la moo xam ni mooy tax xol a bëgg mbaa muy bañ mooy tax xel a jàpp mbaa muy bàyyi waaye ni mu bind ñaar yooyu ñu doon yu am solo ci nit ki nga xam ne bu ñuy wax nit sax ñaar yooyu tax ñuy wax muy xelam ak ruuxam ñaar yooyu ñooy xaqiiqab doomu aadama waaye xaqiiqa boobu nag dafa mën sa taxaw ci lu dul muy jafandu fenn muy ci aw yaram la mën a nekk jafandu ca waaye nit ki duñu ak ruux akum xel li ñuy am solo mënuñoo beru ne rek di jëf ci lu ñuy nekk ci biiru yaram te yaram woowu moom itam dafa soxla dund dafa soxla lekk soxla naan soxla ak col te bi mu ko soxlaa du ko mën a am mukk ci lu dul alal jooju nag benn moom mii di ko jëfandikoo moo ko yëngutu wala mu sukkandiku ci alal jàmbur waaye alal ñooy tax nit a lekk alalee tax nit a naan alal mooy tax nit di solo kon ab tomb la ci dundub doomu aadama boo xam ne mënu koo ñàkk alal nit mënu koo ñàkk ndax ginnaaw mënta ñàkk naan mënta ñàkk lekk mënta ñàkk solu te bala mu ko mën a def dafa am alal kon alal farata la ci moom li nit yi usul yi wax ni lépp loo xam ni bu amul la war a am du am kon loolu yi daa war a jëkk am ba noppi mooy maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib lépp loo xam ni bu amul la war a am du am loolee farata la ci yow loolu moo tax islaam ñett yooyu yépp la sonne ñett yépp dañ ko ñor ci doomu aadama bi day jël nit ci wàllu xel jël nit ci wàllu ruuxam jël nit ci wàllu yaram musu ci woyofal dara dëgg la diine jamono bu ne daf ni soññi ci dëddu àdduna waaye nag soññee dëddu àdduna tekkiwul wàcce àdduna soññee gëm nu soññi ci dëddu àdduna tekkiwul ne nu wàcce leen àdduna lam jublu lépp ci soññee dëddu àdduna mooy dafa am ñaari kër muy àdduna ak alaxira mu xamal la ni la na nga tànn bee na la bee gënal ci bii bul jiital bii ca bee
wala al axiratu xayrun laka min al ula wan la ni la ëllëg moo gën ci yow tey waaye tekkiwut nag ni la wàccal lépp définitif. alquran moo nu dëdduloo àdduna moo ni falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. alquran yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu ni adduna bu fekkoon ne dana peese fa yàlla luy toll ni laax yoo kon ab yéefar du fi am guuxum ndox bu mu guux lu wax yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. nit ñëw ni ko dama bëggoon a xam nan laay def ba yàlla bëgg ma nit ñi bëgg ma mu ne ko da ngay dëddu adduna boo ko defee yàlla dina la bëgg nit ñi it boo dëddoo la ñu yor ñu bëgg la. izhad fi dunya yuhibbaka allah wazhad fi ma inda annaasi yuhibbaka annaas. kon loolu lépp ay alquran la ak i xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni dafay xiirtal nit ñi ci dëddu àdduna waaye nag dëddu ni ma ko waxee woon léegi tekkiwul wàccandiku wàcc lépp ba doo ci yëngutu ci dara ndax ku ko déggee noonu rek déggee ko ni mooy bañ a yëngutu ci dara ci àdduna rek da nga dem ba bis ñëw boo xam ne da nga ca xamee ni ndeke lii ma déggoon wérut. waaw ndax mbooloo ñëw nañu ci yonente bi ni ko ñun de gis nañu ni boroom alal yi ëpp nañu nu tawfiq yóbbu nañu yiw yëpp ndax ñi ngi julli ni nuy jullee di woor ni nuy woore waaye nag di jàng alxuraan ni nu koy jàng waaye nag am nañu desiiti alal yu ñu mën a sarxe te noonu amuñu ko yonente bi ni leen mën naa leen jox loo xam ni dana taxawaayu sarxe nga xam ne bu ñooña amee luñ sarxe yéen bu ngeen defee lii da ngeen mel ni ku sarxe ni leen subhaanallahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe alhamdulilahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe allahu akbar ju ngeen wax it am ngeen ca yoolub ku sarxe ba ñu ko jàppee ba ni kon am nañu suñ cëru bopp boo xam ne kenn duñu ca fekk ñooñee amoon alal dégg ko daal di koy fab di ko jëfandikoo nañu koy jëfandikoo ñu dellu ci yonente bi ni ko ñun kat la nga nu waxoon ñee amee alal dégg nañu ko ba ña ngi koy def nii nu koy defee ba noppi ci teewul ñu ngi continuer di sarxe li ñu daan sarxe te ñun amuñu li ñu sarxe yonente bi ne loolu yi nag nga neelu yàlla la loo xam ne mooy seet boo ko neex mu defal ko kon bëgguñu ku dégge mukk dëddu àdduna ni mooy nga wàcc ci àdduna ba doo ci yëngutu am na koo xam ne Sëñ Abdul Ahad moo ko waxoon ni ko àdduna doo ko wàcc doo ko yanu mu ne ko kon nu ma koy def mu ne ko boo ko yanoo ba ñëpp seen la nga di ko jang-jange dootoo ko mën a teg ci suuf te bu boobaa dana la jat adduna boo ko yanoo mu jat mu ne ko waaw mu ne ko waaye boo ko wàccee mu alag la rek wàcc gi mooy bañ caa yëngutu ci dara da nga dem ba bëgg a faj soxla mu tëla mu ne ko kon ana nu ma koy def bu fekkee du ma ko yanoo te du ma ko wàcc du ma ko teg ci suuf mu ne ko da nga koy taaw ngay taawu adduna saa bu diisee nga teg ci suuf boo jàkkandi ko jëlaat kon adduna dafa am yoon wuñ bëgg ku ko téye waaye bëgguñ ku ko wàcci ndax nit mënta ñàkk dund mënta ñàkk lekk mënta ñàkk naan mënta ñàkk sol te yooyu yëpp ci alal la mën a jaare kon alal farata la ci moom waaye nag ci li nu jàng ci histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ko ci siira saxaaba yi danañ ci xame ni alal bu ñu ko saytoo nañu ko war a saytoo amul moroom ci lijjanti ab société ba mu tegu ci aw yoon amu ci moroom te loolu sax jëkk ñuy dem ci siira yi saxaaba yi mbaa siira yonente bi jamono bii nu toll ku ne xam na ni bari na lu nit ñàkk loo xam ni ñàkki moyen moo ko teg nit dana yor lu am solo lu wëloore dana am ay xalaat yu baax mën naa dem sax boobu mën a bind ay téere yu bare bari yoo xam ne waroon naa mën a jariñ nit ñi waaye bu amut moyen bu mu ko tasaawee la mu doon xalaat lépp day mujj nax sax dara du ci jàll mu mel ni it jafe-jafe alal ji ñu am amewuñ ko ci jafe-jafe ñàkk alal dëgg la sax
am na ñu lu ëpp alal waaye nag liy suñ jafe-jafe dëgg du jafe-jafe ñàkk alal dëgg-dëgg waaye liy jafe-jafe bi mooy nan la ñuy tasaaree alal jooju ci suñ biir saytu ko ba jëfandikoo ko nañ ko war a jëfandikoo. ndax jamono bu leen damay jàmbat di wax ni lu tax corniche bii boo fa demee fekk mu fees dell ak i nit am na ci ñooñ dañuy yor pikk ako peer xëy ba ngoon jot bëgg ku leen defloo dara képp duñ ko am ñu delloo ak seen loxo kisi noonu ma jàmbat ko ay yoon ba nit ni ma ñooñee nag boo ko seetloo ñu ci ëpp bootul danañ am mbokk moo xam ni waroon na leen a mën a jàppale ñu jàll waaye liy jafe-jafe ci ñi war a mën a jàppale it da day def ñaare fukki nit yow góor ba jubloo jàppale ba jublu leen a jàppale lebal leen alal ni leen dem leen def nangam baa nga jël leen dugal leen ci sab liggéey bëgg ñu jàppale la ci liggéey bi lu ci ëpp juróom-ñett ña dañ lay war léegi muy jafe-jafe boo xam ni indiwaat na jafe-jafe mu mat di bàyyi xel lool di xool nu nuy xool ba jafe-jafe yooyu mën a wàññi ko ndax nit fekk na ma sama kër fan yi ni ma man jàng naa alxuraan ba mokkal ko jàng naa aslaf ci xam-xam ba yeewu ci waaye nag jàng it maçon ba man ko waaye ñàkk gu ma ñàkk lu ma def tax na fii ci dëkk bi fi laa jëkk dugge ci ab foos ngacc ko ci sama loxo ngir këram a jiital te xaw ma nu may def yooyu yëpp nag mu mel ni lu mat di lu xar ci la di ko xam di ko bàyyi xel lool di xool ba xam nu nuy xoole ba lijjantiwaale lëj yooyu te sunu borom lan la bëgg ci alal ji mu joxe ndax dafa bëgg rek ku ci jot ni ko katiiw denc ko fenn kenn dul ko teg bët déedéet bëggewu ko noonu ndax dafa wax ne kay laa yakuna duulatam bayna al agniyaai minkum moom dafay bañ alal ji di wëndeelu rek ci diggante ñi am alal te ña ñàkkoon seen yoon du ci nekk mu mel ni kon jamono bu ne war nañuy bàyyi xel loolu kay laa yakuna duulatam bayna al agniyaai minkum alal ji sunu borom day bañ mu doon lu ñuy wëndeel rek ci suñu diggante ñi am rek moom ko ñi amul jamono bu ne ñuy gën di tuskare saa bu alal ji nekkee ci loxoy ñi am ña ñàkk jamono bu ne ñuy gën di ñàkk dana jur jafe-jafe yu rëy ci société bi ndax ci réew yi ñuy tudde sous-développé ci la jafe-jafe bi meloon di faral di am nit koo xam mën naa denc fukki tonni ceeb dend ak koo xam ni benn kilo ceeb wala liibaru ceeb bu mu suur bu subaa képp amul loolu daanaka ci sunu réew yi la ëppee waaye réew yi jàll dëgg sax dañoo fexe dañuy la leen di gën a jàll la leen di gën a ñor mooy fexe ba nit ñi di jàll fexe ba nit ñi am luñ jàpp waaye mu mel ni ñun àggaguñu foofa li ñu gën a dund daal mooy nit mën naa denc fukki tonni ceeb nit den nag moom amul liibaru ceeb bu mu sóor bu ko defee nag bu boobaa kooka dana ko nangoo jaamu moom itam mën naa am sax mu nangu njaam ka waaye loolu lu muy sabab ci dund bi dana sabab ak rëy ci borom koom bi waaye mën naa sabab ci ki ñàkk yi ak bañ ko ak iñaane ko mu doon ñaari jikko yoo xam ni lu ci ne dafay yàq ab société muy rëy dafay yàq ab société waaye ki nga xam ni amut ba tax muy iñaan mbaa muy bañ ka amit loolu ba tey buñ ko toppee mën naa andi yàqu-yàqu yu rëy ci kanam ndax loolu mën naa andi explosion bu mel ni ba amoon ca France ay jamono ndax révolte bi ñuy wax ci France ay ñetti nit ak ñeent ñoo xam ni dañoo amut lu ñu jàpp ñoo toog wéet xalaat daal di nag léegi ñii niñ doone ay patron di am lu leen neex ñii ñàkk amuñ dara ñii di liggéey ñii liggéey ñii nangam loolu war nañ ci sàkk pexe ñooñu bañ sàkkee pexe ba def révolte ba bi dafa jur yeneen révolte
jigéen ñi révolté liggéeykat yi révolté mujj diine ji ci boppam ñoo mujj révolté dañoo mujj révolteel diine ni jëmmi diine sax wérul léegi ñàkk googi ba mu amee ci ñennat yor am koom di ko doxe ba ñoo ñee sos ab révolté dañoo mujj révolté yooyu sos ay révolution yu bari yoo xam ni ci lañ mujj révolté ci mbirum diine ni diine ci boppam sax lañ fi bëgg a dajee sànni leen ba France ba ñuy bàyyi diine ka fa représenté woon diine ja dañ ko yóbbu ba ca béréb bañ gënoon a warmaal ca dëkk ba ñu rendi ko daal di nag jeex na bu fi kenn waxati mbirum diine rek nañ ñuy bàyyi xel ni alal saytu ko ni ñu ko war a saytoo lu am solo la ci defar nit ñi ñàkk koo saytu it li mën a yàq bari na ndax day yàq ba jëmmi diine dañ doon kapsi sax mën na ko yàq mën na ko dindi sànni ndax tubaab yi muy France boobu yi ñoom seen bañu diine foofu la tàmbale ci révolte yoo xamante ni ay liggéeykat ñoo ko doon révolte loolu di mat a bàyyi xel jamono bu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni xaqiiqa boobu la xamoon loolu suñu borom wax ci alquran di ko bañ mu xamit doomu aadama ci lim mën a wéy loolu moo waral bi mu ñëwee Madina la ko jëkk a ñor mooy wàllu économie la jëkk lijjanti ndax mi ngi ko tàmbalee ci muhaajiroona yi nga xam ne dañoo gàddaaye Màkka ñëw Madina te biñ ñëwee indaale wuñ dara ay fuqaraa lañ léegi lam jëkk a lijjanti mooy nu ñu dunde ñoom nu ñu dunde te mooy benn muhaajir bu ne mu boole ko benn ansaari yu ni leen dee leen jàppalante kenn ku ne ci yéen lu mu am na ko bokk ak moroom ñu di ko doxe ba di ci net li bokkoo bu yéeme sax ci lu saxaaba yi jàngale ci dund guñ dund alxuraan ndax Abdurahman ibn Awf moom lañ boole woon ak ku ñuy wax Saad ibn Rabi mu àgg ci ni ko wax Abdurahman ni ko maa fi ëpp alal ci Madina gii dama bëgg xaaj alal ji ci digg bi jox la genn wàll gi ngir jëfe ndigalu yonente bi ñaari soxna it laa am mën ngaa xool ci ñaar ñooñu koo ci bëgg rek ma wàcce ko nga takk waaye bi mu bëggee jëfe ndigalu yonente bi ba wax ko loolu it kii ñuy woo ci alal ji it dafa am dignité moom itam dignité ni ko yal na la yàlla defal barke ci sa alal defal la ko ci sa njaboot waaye nag damaa bëgg nga won ma yoon wi nga jaar ba am lii nga am rek won ma rek yoonu marché mu mel ni kon maanaam pour ñu saytu alal ni ñu ko war a saytoo ak dox ci nañ ca war a doxe fokk dañuy delluwaat rek ci diine ba mu yar nu ba defar nu ba noppi ñu doog a xam ne fu ñuy jaar fokk moom mooy wone aw yoon ndax diine ni mu bëggee kuy sarxe noonu la bañ a ku yelwaan diine ni mu diglee sarxe noonu la tere yelwaan àgg na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw laaj ko mu jox leen ñëwaat laaj ko mu jox leen bañ ko laajee yoon ñetteel dafa tàng ci seen kaw ni leen lépp lu ma am bu ñu ma leen ko jox waaye nag na ngeen xam ne jël ak buum dem ba ca àll ba taxane fa jël sa yu mat jaay ko la nga cee am jariñoo ko moo gën ci yow yi war di laaj nit ñi moo xam jox nañu la moo xam joxuñu la kon ni mu diglee sarxe noonu la bañee laaj mu mel ni kon bokkale googee boole gab boole woon diggante muhaajiroon ak lansaar yi ci seen wàllu économie ñuy jàppalante ci dund loolu jamono bu ne war nañ koy nafar ci di seet ni ñuy jàppalante ba nit ñi jàmbat coono yu bari yu ci bari mën a wàññi ko bi mu ñëwee Madina la mu fa fekkoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa fekkoon yahood yi occupé wàllu commerce am commerce moo fa nekkoon yahood yi ñoo ko occupé di jëflante ci riba mooy saa bu ma la lebalee téeméer boo jaaxle bu ñëw ci man leb ma téeméer ma ne la boo may fay téeméer juróom fukk nga may fay te amoo pexe ndax yaa ngi nekk ci digg ab nawet dara ñoragut te li ñoroon daaw jeex na mënoo ñàkk loo dunde nga ñëw di leb kooka ni la téeméer bi ma la jox da nga ma tegal juróom fukk pexe du am jëflante boobu lañ doon jëflante ak nit ñi te ñoo yoroon wàllu commerce bi ña ca des ñëpp ñii ay baykat lañ ñii dañuy sàmm ñii dañuy rëbb ñii di taxan mat daanaka société bi jullit yi foofu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon mooy daa fekk ñii di sàmm ñii di bay ñii di taxan ñii di rëbb waaye commerce mu ak alal ji dëgg-dëgg ci loxo yahuud yi la nekkoon
te yahood yi jëflante riba lañ daan jëflante ak ñoom mooy di leen teg lu diis te duñ ko sañ a bañ ndax nit ki bu amul lu mu dunde lam bayoon daaw jeex na te ren dara ñoragul mu ñëw di la lab si loo ko ca teg rek dana ko nam waaye loolu yonente bi lam jëkk lijjanti mooy lu mel noonu te ñooñu yoroon alal ji ëpp nit ñi alal man leen a lebal amuñ jikkoy diine amuñ benn jikko bu rafet bu ñu sukkandiku bu weesu seen sentiment yi bopp muy seen bëgg-bëgg yi bopp muy di jëflante ci riba di jëflante ci di taxe nit ñi taxe yu seer di jëflante ak nit ñi ci riche te mooy di leen nax jar di jëflante ak ñoom ci ay wor yu metti te duñ ko sañ a bañ mu mel ni kon yonente bi mu ñëwee li ko gën a itteel am na itte ju kawe ju ko ñor muy wàllu régler wàllu économie ci Madina mu jëkkoon ci ñaari mbir ba ci njëkk mooy li ñuy tuddee al mawaaridul iqtisaadiya te mooy nit ñi lan lañu war a mën a jàpp pour jàll ci seen wàllum dund loolu daf ko ñor mu war koo jëkk a lijjanti bu ko lijjantee ba noppi nag ba luñ jàpp am mu régler jëmmi nit ki ba xam moom loolu lii mu ko jox nan la koy saytoo ñaari mbir muy léegi wane na ni économie wàllu économie ab xaaj la ci diine boo xam ne mënta beru ndax diine ak jaamu yàlla bu ñu ko waxee bu suñu borom ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jaamu yàlla boobu li ñu koy xaaj ñaari xaaj benn bu ñu moom la ñuy tuddee ibada sha'airiyya jaamu yàlla boo xam ni mooy julli ak woor ak jàng alquran ak sikkar ak yana demee te mooy jaamu yàlla boo xam ne diggante nit ki ak boroom képp ci la dox ñaareelu tomb jaamu yàlla mooy ibada ta'amuliya mooy jaamu yàlla ci jëflante gi ngay jëflante ak nit ñi te ñaari tombi jaamu yàlla yooyu bi suñu borom ne wa aqimu salaa muy benn tomb bi mu féetewoo wa aatu zaka la ci teg tomb boobu mooy bi nga xam ni moo jëm ci sa digganteeg doomu aadama yi ngay jëflante mu jàngal nit ñi ni leen économie ak jaamu yàlla la. bu dee abonné goo yow mi nga xam ne yaay suivre chaîne bi bu dee abonné goo maa ngi lay ñaan nga abonné pour nga abonné nag yomb na logo bii ngay gis boo ci bësee dana la indi fi ngay abonné nga abonné boo noppee nag nga xool ci vidéo bi ci suuf nga bës ko dana la yóbbu ci yeneen vidéo yu am njëriñ insha allahu rabbi jërë ngeen jëf